bismillahirrahmanirrahim mbokk yi tey mooy sunu jotaayu fukk ak juróom yent muy numéro 19 sunu téere bi di nahju qadaa'il haaj noo ngi tàmbalee ci wa haysuma saahabta shakhsan akbara minka fala tazal lahu muwakhira wa haysuma saahabta foo xam ne àndaale ngaak mooy foo xam ne ànd ngaak soxsan jëmmu akbara soo xam ne moo gën a mage min ka ci yow fala tazal bul dañ mu waxiran di aji xormaal di aji wekk loxoo ñeel ko fii safarin moo xam cib tukki la aw xayrihi wala lu bokkut ak ab tukki foo ànde koo xam ne moo la mag nanga ko warmaal warma joo xam ne warma ji nga xam ne moom la sant ne la nga di ko def ki nga xam ne moo la mag nee na fu ngeen mën a àndee moo xam ci tukki la wala ci ak toog na nga koy warmaal warmaal gi moom bu mu dañ mukk fa aasiran na nga ëffal mooy na nga bàyyee fa aasiran na nga ko ëffal bi majlisin ca toogaay ci jotaay dégg nga wa bi firaasin ak ci ak laltu wala neex nga ne ak ci ab lal dégg nga saabiran mbir mu ngi aji muñ ko nee na bu fekkee ne dañ leen a lalal dara na nga ko bàyyee lal ga fekkee daa am fu ñu war a toog bàyyi ko jotaay ba lépp lu baax daal yow dee ko bàyyee rek bu la neexee nga ne bi majlisin ci jotaay wa saabiran te ngay aji muñ bi firaasin ca lal ba wala ca laltu ga mën naa nekk luñ ko lalal mën naa nekk jëmmi lal wala fauteuil wala lu ko nuru nga ne ko nu may def mu ne wajlis na nga toog alal ardi ci kaw suuf wala takun bul nekk maahu di ànd ak moom alal firaasi ci kaw lal ba wala ci kaw laltu ga indaa ndem woona la li tawsia ngir ak yaatal illa li durrin ndara ngir lor nee na su ko defee bu fekkee doo toogaale moom ci kaw nee na yow da ngay toog ci suuf moo xam ci jëmmi suuf la wala boog lañ lal ca suuf nga toog foofa moom nga bàyyi ko mu toog ca kaw loolee daal nga xam ne dañ ko fonk ba di ko lalal yow bàyyee ko toog fa ca des jublu doo xam ne faaw da ngay toog ci jëmmi suuf déedéet na nga toog feneen fa rek espace ba am te boo fa toogee ñu xam ne dangaa bañ a toogoo moom ngir warmaal ko na nga toog foofa ak doonte dalaa woo sax ne la amul solo mën ngaa ñëw toogit yow subaa ne ko baax na fii baax na rek nga bàyyee ko ngir jublu ci màggal ko ngir jëmmi yàlla lu dul nag lor dafa am muy foofa kat yéen ñëpp yéen a mën a bokk fu ngeen toog loolu li muy wax ni waxoon na ko ca tàmbali ba wala tujaalis man yakuna akbara minka bi daa daruratin kama tara misla taallumin wa sukuna aw maas waxoon na ko kon bu fekkee lor daa am ni ki da ngeen a bokk nekk ci oto wala saxaar wala avion loola toogaay benn la wala ngeen nekk ci jotaay boo xam dañ fay lekke ñëpp ñu teg ay banc ca banc rek ngay mën a toog wala dañ faa lal ay matlaab ba mu fees ci matlaab rek ngay mën a toog kon su boobaa am na lu mu la jàngaloon mooy fa xay suma jaalasahu fa bi waqaar jaalisu saa sakinatin maxa tixaar bu toogaay bu mënta ñàkk na nga toog ak moom ci ak wekk ak ko xorma mun a illa li durrin dara ngir lor wa matee jaa saa yoo xam ne dikk na ataamu ñam wa ilaykuma jëm ci yéen ñaar yaag sa mbokk moom yi nga xam ne moo la féete ak mag awi sharaabu wala naan nga yaa xulaaman yow as ngóor way wee tax mu def yaa xulaam fala takun bul nekk saabiqahu di aji jiitu ko loxoo ñeel ko abada faw balli am kay mooy intadir na nga muñandiku amrahu ndigalam fii ca loolee zaaka loolee day rashadu moo di njub ga saa yu ngeen toogee ba mu yàgg ñu indil leen lu ñuy lekk wala lu ñuy naan xëy na jubli ci berndeel leen nee na yow melal ne dara ñëwut toogal ak ne tekk bul jekk-jekk dem di ubbi ndab la wala ngay duy raxasu di ko jox wala ngay nàngam déedéet comme mooy sa kilifa daal neel tekk bàyyi ko rek bu demee ba nga xam ne nag nee na la bismillah wala mën la jëlal raxasu mi def nàngam su boobaa nag nga doog a tàmbalee def loola waaye bu la waxul dara na mel ne daal andiwuñ fi dara yow daal toogal ne tekk di déglu ndigalam rek nee na loolu de mooy li nga xam ne mooy lañu santaane te mooy ndigal li loolu mooy teggin maanaa daalika wakun na nga nekk muusirahu di aji ëffal ko di aji bàyyee ko bi dëban ba faaw lil ixtiraami ngir warmaal ko wala ngir warma
na nga ko bàyyee bi jaydin ci aji yees wala ci aji gën mina taami ca ñam wa wakun na nga nekk muusirahu di aji ëfal ko di aji bàyyee ko da man faaw lil ixtiraami ngir worma bi jaydin ci aji yees mina taami ci ñam wa maanaam ñam wi am na yu ñuy teg ca kaw yoo xam ne ñëpp seen xel da ciy nekk yow da nga ko koy bàyyee loolu moo di ay teggin bu njëkk sax loolu amoon gone dawut loxoom dawut dem mukk ci digg ndab danaa toog rek gone yi kenn ku nekk ñu dagg dara tegal la sa wet waaye xel xalaatul mukk ñu yóotu seen loxo di jëm ci digg ndab la wuteeg léegi kon nag su boobaa nee na da nga koy bàyyi digg ndab mel ne soxla woo ko rek xëy na léeg-léeg mu yëkkati dara jax deg la ne la yow kat añëw wala nàngam waaye dara yow daal loolu daal sa xel sax bu mu ci nekk jàppal ne lépp lu baax rek moom moo ko yeyoo lii ay teggin yu mat sëkk la yoo xam ne nit ñi gëmatuñ ko sax daanaka léegi wax dimhu na nga ko liggéeyal fii jamii ma ci mboolem la nga xam ne yaxtaaju dana aajowoo ilayhi jëm ca loole tuqda kon def na faj lakka ñeel la baadu ginnaaw alxaaju aajo ja nee na lépp loo man nga di ko liggéeyal ngir jëme yàlla lépp lu mu bëgg ku ko defal wala loo xam ne rek santul ko sax waaye gis nga ne ku ko def dana ko bëgg nga di ko liggéeyal ngir jëme yàlla nee na yàlla ku mën a fay la gis nga loolu lépp loo defal nit ngir jëme yàlla boo geesoo mën ngaa gis ku la ko nangoo defal ngir jëmmi yàlla naka noonu lépp loo nangoo joxe ngir jëmmi yàlla da nga gis ñu la ko jox ngir jëmmi yàlla waaye loo xam ne ku dul joxe teggin kenn du ko jox teggin dégg nga ma ne wa man haaba rijaala tahayyabuuhu wa man xaqara rijaala fa la yuhaaba lépp loo def ci ay teggin di ko defal sa kilifa yàlla mën na laa dimbali mën ngaa gis ku la koy defal te doo ci mën dara doo ko saako sax waaye loo xam koo xam ne nag doo respecté kenn doo wormaal kenn jërlu la joxe dara ngir yàlla kenn du la jox dara boo doon war ku la ko joxe da ngay sonn loolu mooy bu fekkee ne da nga ànd ak kilifa gi di tukki mooy koo xam ne moo la mag bu dee mbooloo la nag moo ne waxay suma soo xabta foo xam ne àndaane nga xaw man aw nit tey moom aw mbooloo lañ fii safarin ci ab tukki fokkun na nga nekk muinahum di aji dimbale leen ala kulli watarin ci jépp aajo waxdimhum na nga leen liggéeyal waraa ta nga sàmm rawaaxilahum seeni waruwaay seeni raxala lañ ko daa firee seeni waruwaay bu dee oto ngay bàyyi xel ci oto yi bala ko genn gone yàq wala xoos bu dee ay fas nga di ko xool ba xam ndax fas yi naan nañ ndax lekk nañ ndax nekkuñ ci aw naaj te moo ne mën naa am sax duñ say kilifa da nga ànd ñoom di tukki rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne bu mbooloo teewee moom mooy nekk seen surga di leen defaral bu dee léegi nag boo ko defee dañuy jàpp na ngaa ñàkk fayda na ku ne kenn ku nekk sàmm sa bopp loolu la ñuy wax man du ma seen jaam ba leen defal nangam gis nga kon teggin ni mu manqué kon xayrun naasi anfa'uhum linnaasi ki gën ci nit ñi mooy ki ëppal njariñ nit ñi nga mooy sonn ngir ñoom mu ne kon nag dee leen dimbali ci aajo ju mën a doon waraxa naga sàmm rawaaxilahum seeni waruwaay waxaadina te na nga bokk mooy na nga gàddu na nga yanu amtiatahum seeni yére baadahum ci seen ginnaaw bu ñu amee ay bagage wala ay diis boo leen ci mënee dimbale di leen ko yanul nga dimbale leen di leen ko yanul loolu lépp nga def ko ngir jëmmi yàlla rek te bañ a wax ne kenn ku nekk na yenu yëfi boppam rek man du ma yanul kenn li ngay def yàlla nga ji séenu moo tax wansur na nga dimbale jamiahum mboole seen bi mastataata ci kem sa kattan bi ma ca la nga xam ne istataata man nga ko waatazir te na nga dogal ngant lahum ñeel leen ida xafalta nem sàggan nga nee na di leen dimbali di leen sàmmal seeni waruwaay di leen gàddul seeni bagage lépp loo mën nga di leen ci dimbali te bu fekkee ne am na dara lu ci yàqu wala da ngaa sàggan ba am loo fàtte nga dogal ngant yéen kat seen fas yi xam naa man maa ko waroon a sàmm man kat maay seenum donga maa ca waroon a bàyyi xel ndekete booba léegi naanuñ donc loolu kat ñu ngi koy jéggalu te mën naa fekk booba wëru la woon sax waaye yéen kat seen oto yi bi ngeen ko gaaree fii xam naa gone yi dañ ci xëpp suuf wala nangam loolu de xam naa man la waroon ma sàmm ko te fekk wëru la sax loolu lépp nga di ko def ngir jëmmi yàlla rek kon ñooñu mën naa am duñ say kilifa mën naa am taxul ñu mag la waaye say morom rek lañ ngeen ànd ci tukki nga di leen defal loola ngir def ko ngir jëmmi yàlla yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp